الحمد لله الكريم ذي المنن على استغال بفروض وسنن. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbooloo mi fi daje ngir yàlla ak yonte bi sëriñ Tuubaa bisub Cheikh Abdou Lahad bii da fekk sunu sëriñ sunu sang sëriñ Cheikhouna Mbacké bu Cheikh Abdou Lahad ñu sànni ay kàddu yoo xam yu néew la yooyu xam naa yomb na jafe na ndax ba dee sëriñ Cheikhouna ka baax rek doy nay wax ak bari positif doy nay wax ak yërëm jaam ñi doy nay wax ak mën a dimbale ku sonn doy nay wax ku wàccee boppam ba boo ko gisee doo ko xàmmi ci jaam ñi doy nay wax yooyu yëpp dajal na ko kon mën nañ ne dajal na mbiri li ñuy wax ak baax lépp dajal na ci moom baax googu nag fan la ko jële Cheikh Abdou Lahad ñi waajuram moom la ne dann tànkam ba fas yéene lam ca man lépp mu topp ko ci moom fu mu teggeeb tànkam bu ko mënee jot teg ko bu ko mënul mépp ko fu ko jege ba su deman ba gisu ko it bu geestu dajeeg moom loola mooy bëgg sëriñ Cheikhouna waajuram it jàngal na ko ndax doon na ko sëriñ Soy bi nga xam ne nii fii lay jàngale mën a yem mu def ci moom lu mu cee def lépp ba yëkkati ko delloo ko ne ko lépp lu mu war a def yow def naa ko ci sant naa ko gërëm naa ko da ko daax ne ko boo amee looy def loo mën a defal ko sëriñ Soy bu xam naa at moo xëy mbay moom mbay ba mu noppee mu doon jege ñeenti million te manqué tuuti sëñ Abdou Lahad daa jël la ko motte teg ko ja ne ko yow dama jëkk ko mu boole kook dugub ñoom ñor lay lépp kon kooku xam na liggéeyal sëñ bi taali bi sax dañ naan sëñ bi di daanaka loo ko jox mu jox ko nit ñi waaye loolu daf ko doon sëñ Abdou Lahad danaa joxe di joxe ba egg ci mbubb mi mu sol lay dese ñi mu àndal mu ne nit yor nga yaari mbubb nga ne waa mu ne jox ma su mbubb nga jox ko mu sol ko mais moom kon kooko doon la ngay di suud war a di yéem sa joxe te it la ko sawee sëñ Abdou Lahad boobu sëñ Abdou Lahad baax bëgg ko sëriñ Tuubaa ak yërmandeem ak njariñam moom lay xool moom itam loolee la fas yéene barke loo ko ci waajur mu tedd ba kon loolaat ko ji mu yor nga xam ne dara lépp lu ne ci kër gi da koy forcé def ko fi waaye moom sakku fi dana loo xam ne dañ koy xool wala ñu di ko yéem bi loolu amee nag moom dafa nekkan ba mu jógee ci sëriñ Soy bu daawul bi ko tër biir waajuram la boo ko gisee ci àll ba doo ko xàmmee donga ya di jóg njël di lekk ci la ñuy lekk di laxas saayu kenn xamut aw doxee na mu dul bëgg sëñ bi rek ak parce que yéene am ngërëmam loolu rek loolu àndee ak taali bi loolu ànd ak jaam ñi loolee nag jural na ko tey jii boo ko tudd ci Sénégal ak bitim réew fu mu mën a doon rek ak a baax rek nga ci lañ lay tontu kon loola mel na ni yàlla nangul na ko lam doon liggéey bi loolu amee defar na dafa defaru waaye defare na képp ku ne sëñ Cheikhouna la yaakaar doo ko séen ci ñàkk fayda doo ko séen ci foye boppam doo ko séen ci mën a tooñ nit doo ko séen ci xam ci lekk alal jàmbur kër gi li muy réy ak li mbooloo bari doo fi dégg ñaar ñu xuloo wala ñu xëccoo wala ñu xeex wala ñu leneen doo fi dégg it kuñ ne dañoo fa nangaman jëf kenn mosi dégg kuñu dagg poosam aw daal képp boo ko giseen te gisatoo ko nit a ko fil mu sori la waaye kenn du ko jël kenn dara kon kooka defaru na waaye defar na ñi ko yàlla booleel lii tey de sëriñ Cheikhouna moo ko def wala doomam nangam muy loo xëy ne lislaam bañ na ko wala warit na ca am mën a jógi jëm nit doo ko dégg kooku moom kon mën na defaru na waaye defar na ñi ko yàlla booleel loolee nag bi mu amee moom day ba ma demee ba gisatut ñaari waajuram yooyee foofee la ne dan féete fa Cheikh Sidi Mbacké Sidi ci boppam am na ñoo xam ne egg nañ ne adduna de Cheikhouna ci gën a xool waaw dem wax xamal ko boppam ndax wet gu nekk aw na si ko fa waaye kenn du ko jot loola nag defar foofu la mën a yem defar mu googu nag ñu ñaan taalibe bi ak xàmme yeeg am ci jàmme yëpp mu defaraale nu ci ban roy ko ci doxee na boobu nu ànd di liggéey di jaamu yàlla bis bi itam noonu taalibe yi noo ko war a def
waaye bu ne yëkkat lam cay def képp da ngay tiit te bu ko joxee ñu naan ko sëñ bi mun a wax leen bu doyul ma dolli kon bis bi deeral la ko lu ne bis bi ko jaral loolee nag képp ko fi teewu sëñ bi sant na la gërëm na la ndax bu bis boo xëy bu ñëpp pastoon seen loxoot nga fas ko yéene def na mu war a mel loolu ca waaye jàppale nga gis ko ñoo ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm tali bi nañ wér nañu bari wërsëg nañ ne dana sëñ bi te buñ geesu keneen ma ngi man daal foofu laa war a yamagun ci sëñ ceexu naa waaw sëñ Abdou Lahad nag bi mu feeñee jamono di bés bii sëriñ Tuubaa da ne am naa ci yaakaar sëriñ ma ñaaw mi nga xam ne moo soxna Jëng si la mi jur waajur mu jigéen ñu bokk ndey ak baay sama baay nee na ñoo ànd mu ne ko Mariama Jaxate am na gan mu ne ko am na gan de goo xëy ne ni fekkut ci kaw suuf ku ko gën tegaat nag waaye ku mel ne moom duut fi ñëw teg ca ne ku mën tudde mi doo lakk képp kuñ ko tudde doo lakk kon xam nga loolu moom fi la liggéeyam bi waaye liggéey booy la muy yem ñoom foofee bi mu jàngee ba man li mu war a man ci alxuraan sëriñ bi bàyyi ko fi dana sëñ Modou Moustapha ba sëñ Modou Moustapha jox ko lam amal lépp maanaa rek ndax defal na ko lu ko kenn mësu defal ndax li mu jëlee woon ci sëriñ Touba waajuram wa muy dono da koo ŋàbb ba tundóo di mu jox ko ci loxol sëñ bi ba mu ko jëlaatee it fekk na ñu fitnaal mu lijjanti leen ca te bis boobee ci kër ga door yeetee mu yëkkati ko jox ko sëñ Modou Moussa sëñ Modou Moussa ne ko léegi ma jox daal xam naa ni mu mel xam naa li mu doon it fekk da ko defal ma ko ci liggéeyu sëñ Tuubaa maag samay rakk ndax booba wàllu rakkee bu gën daa jot te jotu ca ba mu ko waxee loolu sëñ Modou ne ko man day lii nga ma jox xam naa ne mu doon du lu may denc lu ma lay bind lu ma lay fay ëllëg waaye balaa sa baay mi tax nga def ko waaw bi nga xamee ne tam liggéey nañu ba yàlla na ko sëñ Modou jógee fi jumaa ji sëñ ma suram maa mi sëñ Cheikh moo wuti woon plan bi ba mu ko indee ñu liggéey ba sëñ bi demee plan bi daa réer ba sëñ Modou ba sëñ Fallou léegi ci bëgg a liggéey te wut plan bi wax ko Sëñ Abdou Lahad dem Ndar ci sëñ ma suram ca la laajee waajur soxna waajur sëñ bi ne nit soo ay fekkee moom nangam du la nëbb dara de daane ko demal France yam ko wutilaat na ko mu dem ñu defal ko député 4 ans mu indi bi mu ñëwee mu jox ko sëñ Fallu dénkaane ko archive am ñu mu woo ba mu waxee ñoom mu noppi am comprendre alma di mu seeta dama ko kooka ne ko man ke yaanu boole yëg moo seeta naa ko gis dem archive jël plan ba indi mel ni plan ba njëkk baa te waaw kon man nga ne kii am na cër ci jumaa ji waxee ne nii ku amut lii mu am amoo ko waaw loolu c'est daa ko def bi mu ko defee loolu at mu jot 15 millions la daa génn ci xëy ci jamono yooyu boppam jox ko ñuy lotissé ngir ne daa bëgg ñëpp dëkk Tuubaa ko fi ñëw maanaam benn ci war di jënd kër wala di ko leen bu ñëwee nañ la jox ko dëkk 15 millions def na ko lu mu néew loolu ma 10 ans yooyu at mu jot génn ko dafay courant bii nga xam ne moo ne ci jumaa ji dafay courant jàkk yi nga xam ci dëkk bi waaw courant bi jàkk yi ci dëkk bi sax moo ko doon fay jumaa ji itam mool bëtiku lañ fay jëlee ka ko njëkk a indi bis 13 millions ne ko lii moom laa mi jumaa ji fekk na bés bi mu koy indee bisu màggal ci boppam la kon ginnaaw la ca bisu màggal bi mu laa daa guddi da ko indi guddi ga jamono màggal ko tas nga boole wu ko ca mu ne ko jëlal ñeenti millions ma may la ko yóbbu ko sa kër fukki millions juróom-ñeenti millions yi ci des demal jëndee ko ab dund ñu di ko jox waa jumaa ji mooy dund waa daal di kamit ji ak noddkat yi boobu ñu leen di seetlu ba léegi muy bi loolee ko sabab mu nekk sëñ Moussa Bassirou mu ne ko am kër di am dëkk te amoo fa kër wóorut loola sama mbut kër sëñ Tuubaa gi sëñ Moussa ne ko kër sëñ Bassirou gi de bu penc mi maa moom genn wàll gi muy fi miir bi dox diggante kër tabaxub jili beeg di ci des
jox naa la man sama wàll mu ne ko li ci des laa bëgg a jot mu ne ko sama rek mu ne ko demal seq ak ñoom lañ war a seq ak ñoom ba jot ñu def noonu ba mu jot ca moo waral kër gi soowu muy kër Moussa Nawel gi tey seen laata rek moo man ne ma ne jox naa ko Moussa du ma gën a ko rek te xam ne kër googu du kër gu ndaw bi mu defee loolu mu wax ne nun doomi Serigne Touba yi taxu may tabax kër gi waaye des na ci kanam da nga fi toog jotaayub Serigne Touba fu nga yem kër dana sori ko taalibe yi duñ fa mën a yem waaye soo xëyee dajeeg taalibe yi ci kër gi bu ngoonee nga dellu loolee moom la def bi ñu wut pàq ya dane léegi de mu yëg na ne su fekkee ne wutu ko dis bu gàtt des na ko dëkk bés buñ ko bëggee fañ koy am du maanaam waaw wëlbatiku université bii bi mu koy wuti dane ñiy jàng de bëgg xam-xam diplôme yi war a am da nga koy wuti ji ay Maroc ak ay Égypte ak faneen loolee dana bëgg ñu ko amee Touba gi ndax dañuy jàng ba war ci duñ mën a am bourse seeni bokk jaaxle lool ci nañuy def bu génn réew mi jàngi waaye téere bu ñu ko war a jàngee nañ di téere ba tabaxal leen foo xam ne ku jàng ba war a génn dugg ci jàngi ko bi la ngay jàng ba am fi diplôme yi ngay wut loolu mooy indi wut cité bi ba tey nga gis ni mu mel tey nga xam ne lii tey bu tolloo wutal nii nii wut fi mu nekk parce que amee liggéeyam mu ne su ko xayaas waaw moo def hôpital Ndamatou moo def autoroute bi maanaam service de Seine ak pompier ak gendarmerie ak Sonatel ak Senelec ñëpp moo leen dénk moo leen jox fi ñu nekk waaye mayu leen ko jaayu leen ko di leen ko abal bind ci contrat boo xëy ne leen bis boo xëy ne ni boo leen ko jaayan wala may leen ko bu ngeen fa defee lu mën a xar du ngeen fi mën a jëli waaye ginnaaw loolu amu ci nag jamono yoo xëy ne def ngeen fi lu du pour jamono rek keroog da ngeen fi jóg loolu nag mooy dossier bi ne fi ñu toll waaw fàggu na lépp waaw gendarmerie bi fépp noonu la ko defee waaye lenn lu fi état moom amu ci waaw waaye abal rek kooku nag boo fa toogee tey mu yar la jur la jikkoom yooyee nga jël ci la nga ci war a jël ah nu daal doy noonu te doy loon nañ ko te noo ci gannaaw te dal te gannaaw yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko te dewal ko taalibe yi jërëjëf كلالا خلقنا سما خلق ما روينا كلالا خلقنا سما يلمك وجدت برب الله سيس الجود ولا فيه مع المصطفى ولا ولي مخلد صفا الحمد لله الكريم ذي المنن على استغاثة بفروض